tey ñu nekk fii ñu ngi ci kër Sëñ Abdou Lahad gi ci Touba Belal muy li nga xam ne fi la ñuy jubloo ci wàccaayu gàmm gi fi ñu nekk nag mooy kër gi rawatina fi ci waañ wi nga xam ni mboolem xéewal yeeg yëpp fi lañ koy defaree waaye ci noonu ñu ngi taxaw Baye Khadim Bey mi nga xam ni moo jiite Maarif Touba Belal ànd ceeg sëriñ Cheikh Abdou Lahad sëriñ Cheikh Abdou Fall ndax buñu jëmee gàmm ren ji dañoo xam ni gàmm gu luñ daan waajal ren lañ ko gën a mën a waajal xam naa duñ ci sori ndax Baye Khadim dina jël kàddu sëriñ Cheikh Abdou dina jël kàddu muy ci côté matériel bi ci côté liggéeykat yi ci côté bépp ñu xam ne bu ñu xasee jóge suñuy kër altine dañ fay jógee talaata ba àllarba ja li ñu fi li ñu ñëwee noonu la ñu ne waru ñoo toog waru ñoo jàpp naflaay waru ñoo topp baagane bi dem bee dikk bi ngir nañ dem kër diw nañ dem kër diw nañ dem kër diw ndax suñ ko toppee rek liggéey bi léegi mooy waral muy sooxe te jàpp naa ne liggéey warta sooxe te nañu xam ne ñu fi war a fekk suñu waa Touba Belal dañu daan dimbale lu bari waaye nañ xam ne ren fi jamono toll ak nawet bi ndorteel nawet bi ku dem ba nga xam ne sa liggéey sax yow da nga caa néew doole lépp loo ca def pastéef ak pas-pas ak sëriñ bi rek moo tax nga dag ko di ko ca defi kon ñun ñi nga xam ne nañoo war a jóge Touba di ñëw buñ ñëwee buñ basé wu ci waa Belal leen nañ xam ne ba jamono tollut fii ñoo daan jiitu ci lépp ñun dawuñu def dara kon nag bu jamono tollut fii ñun ñi nga xam dañuy ñëw nañ ci gën a fagarlu te gën cee góorgóorlu ñu wax Baye Khadim kàddu bisimilah Baye Khadim. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki fédération bi ñoo leen di siyaare bu baax a baax. jiite fi nuyoo bi sunu sëriñ sëriñ Seexuna moom Cheikh Abdou Lahad di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér kon ànd ko moom si barke Cheikh Abdou Lahad mu mel ne tey jii kon dañoo woote woon am ay fii si kër gi suñ bokki soldaar yi nag ñëwoon jàppale ñëwoon ci liggéey bi suñ bokki soldaar yi nag laay mën a wax ndax ñoom laa fi gis kon ñoom ñoo ñëwoon jàppale ñu si liggéey bi bokk ànd ak waa dëkk bi ñi nga xëy ni suñu borom def na ñu mën a ñëw nañ fii ñu toll nii nag mooy waañ ni ko sëñ bi waxee rek waañu lañ doon seetal ak biir kër gi waañu noppi ni biir kër gi ñu doon seetal na waañu noppi na kon noo leen ci sant bu baax leen gërëm ci taxawaay bi am na solo mu mel ne wàccaayu gàmb gi moom dafa laaj yitte joo xam ne dañ ko war a jox ndax aw nit boo leen waree wala leen a dal fi nga leen dal war nga ko def ba mu leer set wicc ngir boo ñëwee nga mën leen caa dala kon nag loolu moo taxoon nii nañ bàyyi kër gi ak li ko wër ak biir kër Sëñ Abdou Lahad gi nga xam ne fi la gan ñi dal ak fi ñuy waajale xéewal yi ay xéewal fo ñu koy waajale fu ne war nañ ko def ba mu set fi la moo tax gaa yi ñëw na jàppale ñu fi tey ji kon noo ngi leen si gërëm bu baax di leen sant di ñaan Sëñ Tuubaa defe leen si lu kawe seen jot ñoom nag wax dëgg yàlla ni leen ko waxee rek heure bu ne seen taxawaay dama koy rafetlu lool ndax heure boo leen sëñ bi nee na rek kenn noo ñoom a yem ëpp ñu leen yitte noonu ñëpp bokk am yitte waaye ñoom dañuy dagg seeni yitte teg ko fa bàyyi ko ñëw ci liggéey bi liggéeyal ba liggéey bi jeex ñu doo ko delloo suñu yitte loolu nag képp koo mos Sëñ Tuubaa na nga xam ne mooy yoon wi ndax képp koo fi bàyyoon dem ci liggéey Sëñ Tuubaa ñëw bu la doon xaar ay bis boo ñëwee benn bis ba nga ñëw man da nga ko ca raw yoon boole ko am nga leneen lu bokkul ak toogaay bi kon nañuy bàyyi xel loolu nañuy bàyyi suñu yitte bopp yi heure bu ne sëñ bi soxla na nañu bàyyi suñu yitte bopp yi dem ci yitte sëñ ba sëñ bi noppi ba sëñ bi mayaat ñu digaloon ñu nekkal suñu bopp ñu doog delloo suñu bopp heure bu ñu soxla waatee dañu ñëw danoo war a xam ne moo mënu suñu bopp danoo waxoon ne aslamtu nafsi jébbal na la suñu bopp addina ak àllaaxira kon moomatuñ suñu bopp dara kon heure bu sëñ bi soxlaa danoo war a bàyyi suñu yitte noonu ñëpp ñëw def sëñ bi li sëñ bi soxla bu noppi am ngërëmam dem ndax kenn ku ne si ñun ngërëm rek ngay wër te ngërëm moo fi maye te moo fi maye dara tey ak ëllëg kon nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax maa ngi soññ sama bopp di soññi gone yi ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi gën see jàppaat bu baax ndax liggéey bi bu doxee dëgg nañ war a xam ne gone yi ñoo koy doxal ndax ñoo toll si man nañ war a mën a liggéey dëgg sama classe yi daanaka bu ñëwee dañuy taxaw dañuy nekk soññee ka taxaw rek waaye daanaka defatuñu dara kon nag gone yi nañ bàyyi xel seen bopp xam ne liggéey bi ñoo ko war a ŋàbb rawatina waa dëkk bi Touba Belel bii woote bi ñu si bari déggoon nañu doonte ñu bari ñëw ñu waaye déggoon nañu woote bi kon nag la ñu war a def mooy bankoon seen yitte teg ko ba liggéey bi noppi ñu doo ko doxee waat yitte yooyu loolu moo doon farata ji ku ko defee baax na ko def leen rek nga xam ne rek xañ na suñ borom a dogal noonu la sam xel tool waaye daal sëñ bi daal bëggoon naa buñu ne sëñ bi nee na nangam wala sëñ bi jox ñu ndigal dana war a dañ suñu ndigal ba ndigal sëñ bi jàll ñu doo ko def leen lu ñu defati maa ngi sant nag bu baax ñi fi teew ñëpp di ñaan képp koo xam ne teew nga fi yàlla suñu Tuubaa defar seen mbir addina ak àlaxira lépp loo yóotu mu yàppandi lool mu dox ba ak seew si barke Seex la
noo ngi sant bu baax a baax di sant waa Soldar TV bi nga xam ne ñoo fi ñëw teew fi ngir di saytu liggéey bi maa ngi ñaan suñu borom yëkkati leen bañ gën a kaay bu baax a baax fu sédd àgg rek ñu àgg fa borom ko fi barki Cheikh Baat maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñëpp tawfeex jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Khadim mi nga xam ni moo jiite Maarif Touba Belel te ab liggéeyam moom ci dëkk bi yaakaar naa bàyyi nañ ko xel bu baax mu jëm ci miiru kër sëriñ beeg wala bâtiment yi ñu fi doon liggéey ak yooyu yëpp taxawaay bi lépp mu ngi doon taxaw di ci def yitteem guddi subaa ngoon guddeeg bëccëg ci noonu it ñu ngi leen nekk si Abdou Fall mi nga xam ni moom moo yor wàllu matériel bi ak dal yi ak la ñu fa soxlawoo ci xéewal yi wala ci basan yi wala ci mal ak lu mën a doon moom it dina si jël kàddu waaye ci loolu it dañuy soññ suñu mbokki bopp ginnaaw bu ñu soññee waa fédération daayira yi nga xam ne dañoo war a xëyee Touba ñëw jàpp ci liggéey bi ñu toog ba 1h wala léegi 2h mooy ñu doog a ñëw nañ xam ni ñoom ñoo war a liggéey si ndax yeneen daayira fi ñu jógee day sori ci àll lañ jógee nawet lañ nekk Touba Mbacke 1 ci njiit a Baye Massourang ñu teel a soññi mbooloo mi Touba Mbacke 2 ci njiit a Baye Tafsir Kan ñu teel a soññi mbooloo mi Touba Mbacke 3 ci njiit si Abdou Ham Ndoye ñu teel a soññi mbooloo mi ngir ñu teel a ñëw jàpp ci liggéey bi xam ne liggéey bi nawet la mën naa yomb mën naa jafe waaye nañ bàyyi xel loolu lépp kon dañuy jox si Abdou Fall mi nga xam ni su ma juumul def nañu réunion bu yàggut am na yoo xam ne dina ko soxla mu gën ko fàttaliwaat ñi nga xam ni keroog bi ñuy def réunion bi amaana kàddu gi jot na ci ñoom ñenn ñi mën naa am jotewut ci ñoom ndax yóbbante moom mën naa àgg mën naa ñàkk àgg mu gën a leeral kàddu yi mu soxla ak lam ci yittewoo lépp si Abdou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di siyaare mboolem koo xam ni teew nga ci liggéey bi tey jii di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu sëriñ suñu Cheikh Naam Sëriñ Abdou Lahad ñu ngi nuyu site bii di Soldar TV muy ndaw yu am solo ci kër gi muy site boo xam si nii dara taxu koo jóg lu lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci kër sëriñ bi ñu fesal ko ba àddina yëpp gis ko yëg ko suñu Cheikh Naam ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo yi di sant suñu président Serigne Khadim Bey ci kàddu yu am solo yi lii ñuy def lépp ak di ko wax lépp ci kàddoom lay doon ak ci ndigalam ndax bis bii li nga xam si nii moo tax ñu dajee fi mu bokk ci wàccaayu gàmm gi ñuy bay di buub di bale mel na ni defoon nañ réunion préparation waa fédération bi ñëwoon fi fan yii fii ci Touba Belel waa fédération bi yebaloon fi ay ndaw yoo xam si ni chaque année dañ koy def ñu teew fii Touba Belel def réunion boo xam si ni réunion wàccaay la mu mel ni fi ñu ci féete ñun muy di wàllu dalal gan ñi man ak sëñ Kab Mbaye mais keroog am na lu ñu fa waxtaane muy ci wàllu matériel yi war a ñëw ba biraloon nañ ko fa léegi nii rek ñu ngi ciy waxtaan ak sëñ Abbu ñu laaj nombre bi ñu soxla wax nañ ko te defe naa dañ ko defee nañ ko waxee ndax at yi yëpp lépp luñ soxla danañ ko defee ni nga xam si nii noonu lañ ko bëggee xëy na nag at mu jot mu nekk da ngay xool ca daaw la manqué woon nga fàttaliku ca ngir mën a jagal ren loolu lépp ne waxtaan nañ ko ci réunion fédération bi réunion préparatoire bi ba léegi nii rek ànd nañ jëwriñ sëñ Abbu ñu seeti woon yenn ci dal yi ngir lépp bala ñoo àgg ci bis ba rek lépp mën a jag di sant soldaar yi nga xam si ni ñoom it ñëw nañ fi tey jii bi ñëwee jàpp nañ ci liggéey bi loolu lépp it nag ni ñu ko waxee léegi xam nañu gàmmu nawet la te ñun ñi nga xam si ni ñoo daan def liggéey bi ñenn ñu ci baree bari ñu ngi ci tool yi donte ñi nga xam si ni xëy nañ dem si tool yi sax bu ngoonee ñi ci ëpp def naa danañ gontu duggaat ci biir kër sëriñ bi ak li ci penc mi lépp def naa mbooloo dana fi gontu siwaat ñi nga xam si ni noonu lañu fi xëyee noonu lañu fi gontee siwaat ci liggéey bi lépp ci wàccaayu gàmm gi nga xam si ni dañ cee am ndigalu sëriñ bi fas yéene bu ñu àggee ca bis ba lépp doon loo xam si ni lu jag la yàlla na ci yàlla dimbali ba ñu àgg ci ak jàmm ñu am ci lu kawe njort barke Seexul Xadiim kon daal ñoo ngi woo mbooleem koo xam si ni nii taalibe sëriñ bi nga soppeb sëriñ bi nga mbooleem koo xam si ni nii safoo nga sëriñ Seex Naam Sëriñ Abdou Lahad ñu ñëw ñu ànd ak liggéey bi ci wàccaay wi ba ca bis ba bu ñu àggee ca bis ba it niñ ko waxee léegi rek képp koo xam si nii jox nañ la poste bañ la jox nga fonk ko respecté ko te xam ni yow da ngaa war a jàpp ni yow yaay kiy defar bis bi jàpp ca lañ la jox ba lépp lu ca war a am ca bu ko ñëpp defee rek bis bi dana jag kon daal loolu lañ ci amoon ci kàddu réunion préparatoire bi def nañ ko lañ soxla ci matériel wax nañ ko te ñi nga xam si ni ñoom lañ ko siqal muy waa fédération bi ak jëwriñ ñi nga xam si ni ñoom ñoo daan dox loolu ñëpp dégg nañ ñu te wax nañ leen ko te xam nañ ko te jàpp naa ne dañ ko defee nañ ko daan defee
te lépp luñ ci bëgg yi dañ ko def kon la weesu ñu ngi leen ci sant bu baax ñu ne waa daayira bi ci turu Baye Xaadim mii li suñ kanam it jàpp naa ne danañ ko defee na nga xam si nii noonu lañ ko bëggee kon kenn ku ci nekk lu ci waaye def rek sa bopp nga ko defal nañ ko ànd nañ ko daan ànde fas yéene bu ñu àggee ci bis ba ñu am ci ngërëmal sëriñ bi day ca ngërëm ba li ci sëñ bëgg lépp ñu am ci ndax sëñ moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am kon daal ñoo ngi tal loxo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di am mbégte bu baax a baax ci taxawaayu soldaar yi nii ñëwee ci xëy si ci liggéey bii ndax biñ ñëwee ba léegi tooguñu fii ñu taxaw nii ñax mu baree fi nekkoon te biñ fi jaaree ba jàll it gis nga ko ni mu sete te fee ñu nekk it ña nga ci liggéey wàcc guñ ba léegi nii te noonu lañ fas yéenee fii ba bis ba duñ noppul képp koo xam si nii yaa nga Tuubaa te bokk ci liggéey bi it saa boo xëyee boo mën a ñëw da ngay ñëw ñun ñii tamit li ñu fas yéene mooy ba bis ba lépp luñ ci war a def dañ ko def incha allah rabbi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Abdou Fall kàddu yi kon matale la mu mel ni kon wooteeb gàmm gi mi ngi noonu ñu bàyyiloo xel mbokk yi communauté organisation fédération Mahari altine ci suba lañu war a fas yéenee départ Touba jëm si Touba Belel ci jiital Baye Daam Jigal ak mbokki soldaar yi yëpp mbokki soxna yi it ci ngoon gi dinañ gont lépp lu départ yëpp nag place Baye Laat gee dañ koy daje kon ñun ñëpp ñu maase ko bàyyi xel altine ku xëy ndekki ñëwal mbokki soxna yi añit boo tegee sa raxasu gontal ñëw place Baye Laat ndax liggéey bi moom ci altine ji lay commencé duñu bàyyi ba ci talaata jo koo def si so ak àndoon ci ak Soldat TV ci technique bi Serigne Fallou Dieng si yox naa ko ma ci kàddu gi jërë ngeen jëf am ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah antum